fii nga ñëw moo fi teew représenté waale kilifa ga nga jóge ànd ak ay rakkam sëriñ Habiba ngi nii ma tudd waaye sunu mag sëriñ Cheikh Tidiane si moom lañ ñu booleel sëriñ maam As Jamil mu ngi ci wet gi sëriñ Abdul Hamid sëriñ Cheikh Tidiane si alxaaji si Aminata mu ngi àndandoo ak mbooleem ñi nga xamante ni ay sët lañu di ay doom di jëmmal ki nga xamante ni moom nga jóge ca moom mu di la xalif général Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour di ko feeñalal dalalam cérémonie bii nag moom ci boppam moo ci joxe ndigal ndax fële nga jóge dafay yaatuwul yaatu gu mën a contenir lu bari ñu ni kon nag li gën mooy bu dikkee ba def ak yow entretien privé bu fa jógee ñëw njaboot gi teeru ko dalal ko wan ko ni ko ñëw nga ci sa kër moo indi cérémonie bi mel nii fii waaye bu fekkoon ni dañu bëgg mu gën a yaatu yaakaar naa ni boo dikkee Tiwaawan kenn du fi xaj ñu wax la dalal jàmm ci sa kër yow ak ñi nga yàlla booleel nga bokk ak ñoom li nga bokk ak ñoom waaye ànd ak ñoom ñu di la jàppale danaa ci tudd le chef du gouvernement le président Ousmane Sonko ñëwul waaye sa jataay yóbbaale na ko géew tudd sunu ministre nga xamante ni moom ci boppam moo yore sunu communauté yi di général Jean-Baptiste Tine mu ngi toog feggoog sunu doomu baay El Hadji Cheikh Tidiane Dièye ànd ak sunu jigéen nga xamante ni moom nga dénk ndawi Sénégal ak liggéeyu lépp lu jëm ci wàllu sport nga xamante ni penc mi kenn du ko fi laajte ndax dafay bokk ñu wax la yow ak ñi mu àndal nga xamante ni ñoo di autorité yi ñu bokkal région bi di le gouverneur le préfet ñoom ñëpp ànd ak la présidente du conseil départemental de Tivaouane et le premier magistrat de la ville de Tivaouane ñu àndandoo ak ñoom pour mottali yéene xalifa bi ci dalal la jàmm ci sa dëkk dalal la jàmm ci bis bi nga xamante ni ku ci am gan googa wax dëgg yàlla boo sañoon danga koy dugal ci palais wurus te yaakaar naa ni yéene xalifa bi mooy dugal la ci palais wurus ndax danga yanul sayu Sénégal réew mi yépp nga yanul seen say ku yanul réew mi yépp seen say ña bokk say ba ñoo la war a ñaanal jàppale la dëgëral la wan la ni ñoom it danañ teg seen loxo ngir yan bi mën a woyof loolu moom moo nekk kon sunu jataay mu nekk it loo xamante ni moom kilifa gi di sunu baay Seydi Aboubacar Sy bëggul woon nga ñëw fi benn yoon benn coono di fi am dama bëggoon rek boo ñëwee nga yëg ni ñëw nga ci sa biir yi mbokk ñëw nga ci ñu la sopp ñëw nga ci say ànd yaa boot Sénégal yi yëpp te ku boot Sénégal yi yëpp du ñàkk sax la benn kilifa waxoon daf ni na ngeen dal mag la ci réew mi mu ni na ngeen dal waaye ngeen xam ni ku ñu falati njiit ku ne ilimaan booba lay wax njiitu ilimaan mu ni ku ñu fal njiitu ilimaan ku ne sio boo mu nangu jiitu waaye fatt ay noppam te xam ni ku jiitu ku ne ñu ni la sa gannaaw gi yaatu na bu fekkee ne ci kàddu wolof lañ koy waxe kàddu yu yewen rek lañ ko bëgg a wax waaye dañu laa bëgg a wan ni rek yaa ngi ci réew moo xamante ni yow la yàlla dogal xalifa bi wax na la ko léegi yow la jox baatam ndax yaa ko wuutu ci njaboot gi
kon liñ lay wax rek mooy la mu woote woon ci bis bi moo doonoon bëggoon na mu nekk bisu fàttaliku yonent bi ci ay jikkoom yu rafet ci jëmmam ci jàngaleem ci tegtalam jëm ci koo xamante ni njaboot nga ñu boot la noo war a bootoo moo tax mu indi woon thème tudde ko le thème du mawlud ren nag mu tànn énoncé wu thème mu gàmmu mu tudde ko ixyaaul mawlid ci arab ixyaaul mawlid li ajli al mujtama mutamassik célébrer le prophète Mahomet pour une société beaucoup plus cohésive et beaucoup plus unie dans la solidarité loolu nag tabarakallahu mu nekk loo xamante ni ñëw na ci jamonoom ndax réew yenn saay du ñàkk ñugal yuy am waaye bu nit ña àndandoo booloo jàppoo amaana ñu mën a saafara lu bëree bëri parce que wa fil ittihaadi quwwa l'union est seule dans la force beneen bi mooy yow yaa jiitu yoral nu war noo jëlilil sunu aajo ca njobbaxtalu garab ba nu ne njobbaxtalu garab nag mooy le sommet du développement yaa war a naaw pour jëli ko ca njobbaxtal la kon nun ñëpp dafa jaadu ñu jël sunu dunq boole ko tappal la ko pour que nga mën a am force su naaw dem jëli ci li nga xamante ni boo ko indee sénégalais yëpp danañ ci d'accord sénégalais yëpp danañ ci dund sénégalais yëpp danañ ci jëriñu loolu nag mooy tax sa jataay fii moom ak la mu la wax nun ñëpp dañuy ànd mànkoo ci lim la wax waaye nun it da nga ñëw ci sunu jataayu njaboot ñu wax la ni la yaa jiitu ñàkkul am na sax ay tolof-tolof waaye muñal àndal ak yërmande te xam ni li yàlla dogal ci yow kenn mënu koo fànq yàlla rek la soob mu def la nga nekk le premier des Sénégalais di le président de la République yàlla moomu nag mën naa dimbali waayam yàlla na la dimbali yàlla na la taxaw yàlla na la may nga yeggale sa mébét sa staff yépp ñëw nañu ànd ak nun jàpp ci lii comme Serigne Habib ni mu la ko waxee xalifa bi mu nu yabalee ànd nañu ak moom dem ci département bi au niveau du préfet les chefs de service départementaux ku ne def na li la war taxawaayu yéene pour bëgg melal la njëkk mooy dañoo wax ni boroom réew mi kat dafa wax ni gàmmu gi gàmmoom la kon nag nañu ci def lépp luñ ci daan def bu demee sax bu ñu mën a def lu ëpp loola ñu def loola waaye bu ñu mënul def lu ëpp loola it bu mu yées li ñu daan def nañ tabaarakallahu xam nañ ni circonstances yi ñu defee gàmmu circonstances yu xaw a jafeñ la ndax dafa tombeek taw dafa tombeek hivernage te ku tudd taw tuddaale yëfu taw mooy yi muy àndal tabaarakallah ñu massawu la massawu sa gouvernement massawu itam sénégalais yi nga xamante ni ñoo dund lenn ci difficulté yu mënul ñàkk adduna ak loolu ñoo ànd waaye ñaan nag yàlla mi am kartante mën a woyofal yàlla na woyofal lépp ba nu génn ceeg jàmm tabaarakallahu mu taw nawet bu indi koom indil ko Sénégal la ca des nag muy la nga xamante ni xëy na Serigne Habib du ñàkk mu def ko ca waaye dañ laa bëggoon wax ni la sa ministre de l'intérieur tabaarakallah di le général Jean-Baptiste Tine macha allah gannaaw bi ñu jógee préfecture dem gouvernance de Thiès les chefs de service ont débattu tous les points et joxe ci ay solutions proposé ko te ñoom ñëpp ba ñu ca jógee gis nañu barki démb rek le ministre de l'intérieur li mu fi indi te diggoon ko xalifa bi indi na ko ci na mu gën a mate jëm ci wàllu bâche yi fi nga romb yëpp boo fa gisee tànt rek xamal ni ci loolu la jógee te loolu mooy li gën a tuuti ci liñ la mën a wax pour wan la liggéeyam ak ni mu ubbikoo ak le comité d'organisation pour ñu mën a waxtaane Serigne Mansour mi moo àndoon ak nun jiite ko ci ni ko xalifa bi
tegtale woon fa tabarakallahu moom it ñu wax la ni def na lu ko war. keneen ki ci des muy sunu doomu baay Cheikh Ahmed Tidiane Dieye moom nag xam naa ni moom moo la waroon a accueillir fii ma nekk ndax moom ci kër gi la bokk yàlla dogal nga jox ko itam service bu am solo ci wàllu réew mi mu yore hydraulique li jëm ci wàllu ndox ak coono yi nga xamante ni dund nañ ko jëm ci nawet beeg inondation yeeg yëpp teewul indi na fi lu mat a mat ci ay véhicules tey mën naa wax ni tous les points bas de Tivaouane véhicules yooyu ñoo ko jël ba nga xamante ni li ñu doon ragal muy crainte inondation bu mën a tax gàmmu gi mu xaw jafeñ loolu tabarakallahu amul def na ko ci na mu gën a rafete ci na mu gën a mati démb la fi jóge et le ciel lui a accordé un accueil ma ni ko taw bi day dafay wane ni yow yaa yor mbiru ndox mi kon nag comme yaa yor mbiru ndox mi ñëw nga mu di la wan ni la moom it day participer ci accueil bi ñu jëm pour accueillir le chef de l'État gardien de la Constitution tabarakallahu moom it ñu ngi koy jaajëfal lii daal mooy li mënul woon a ñàkk waaye jox la rek assurance su taalibe yi kenn la ñu am muy le xalif général des Tidianes moo boot ñëpp mooy sunu lépp fu mu xool fa la ñëpp di xool lu mu bëgg moom la ñëpp bëgg ñu di la ko gën a confirmeel tey ñun njaboot gi di la wan ni nu ngi tënku ci gannaawam ñun daal li nu bëgg mooy ku nu ko yëgal ku nu ko toppatool ku nu ko taxawul ku ko ormal ndax fi mu toll loolooy baat yi mu soxlawoo yàlla na yéex yàlla may ko mu ànd ak nun ba ubbi barab bële nga jëm boo fi jógee ñaanal la yàlla ngeen ànd doxal lu ngeen war a doxal ci réew mi yàlla ubbil Sénégal defal la ndam ci lépp loo xamante ni luy tax réew mi mën a am naataange ga ñu ngi lay dalal jàmm di la balu àq ci kàddu yi ñu wax xaw nañ koo guddal waaye dañu foogoon sax ni ñun bu nu ñëwee dañuy toog rek Serigne Habib wala Serigne Mansour dana la mën a jox kàddu xalifa bi dégtal ko mbokki taalibe yi teew waaye wan la ni Tiwaawan gi nga ñëw Tiwaawanu yaakaar la yaakaar bi nu am nun ñëpp mooy ki fi sanc lii di Seydi Hadj Malick barkeem ak li mu liggéeyal diine barkeem yàlla defal na ko yàlla na la yàlla gunge ci sa yoon te mottalil la say mébét zahiran wa batinan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh barakallah Cheikh Mouhamadul Habib mbokk yi assalaamu aleykum monsieur le président maa ngi lay ziyaara di nuyu kilifa yi nga àndal di nuyu sëñ Mansour suñu kilifa ak sëriñ Cheikh ak sëñ Mam As nit du weddi boppam te xalifa bi dafa wax léegi ci kër ga nii yàlla Seydi Hadj Malick dafa xam ne yàlla nañu yàlla musal ci bànneexu wax sa temps dafa chargé sa calendrier chargé te dañu am objectif ci yow que boo ñëwee fii bëgg nañu